Bonjour asalaamaaleykum sama gars yi voilà dal leen ak jàmm seen Lag Mobile votre chaîne technologique tey dañu leen indil beneen astuce bu am important boo xam ne tout le temps doon na ñëw si question yi voilà nee naa chaque astuce boo xam ne laaj ngeen ko rek incha allah dinañ ko dugal comme ni ngeen ko laajee te astuce bi lan la mooy nag kay def ba télécharger ay xasida maam en PDF maam yow da nga yor sa téléphone. Mais nga bëgg say def maam ay PDF ay xasida léegi xamoo noo koy defee léegi tey dinaa la woon nag ngay def ba télécharger bépp xasida boo xam ne da nga koo bëgg a télécharger maam moo xam da nga koy jàng wala da koy durus léegi mën nga télécharger ko mu ñëw sa téléphone parfois da ngay toll foo xam ne doo am jotu yor téere di maam di jàng ay xasida mais léegi mën nga yor sa téléphone léegi toog fi nga toog di jàng bépp xasida boo xam ne rek da nga koo bëgg a durus léegi mën nga ko jàng léegi fi nga toog saa nga yor téere voilà léegi bu dee da nga bëgg a télécharger ay xasida PDF léegi da ngay dugg sa Google Chrome voilà léegi boo duggee sa Google Chrome bu tëjee ko da ngay dem si barre bi recherche man si kaw fi ñu bindee léegi yow lan nga fay def pour télécharger xasida yi maam da ngay def les xasida en PDF maam da ngay bind les xasida en PDF voilà léegi site bii nga xam ne si la ñu waaj a dugg dinaa la ko def premier lien bi nekk si suuf description bi boo ko cliquer rek boo bësee dina la yóbbu directement si site bii nga xam ne fi la ñu waaj a jëm léegi da ngay bind les xasida en PDF voilà léegi nii nga koy bindee les xasida en PDF léegi boo ko bindee nga ok voilà léegi boo ko ok fii la lay dugal mu ngi la bindal les xasida en PDF voilà daaray xasida les xasida en PDF voilà yëpp ay boo leen gisee yéen a gis les xasida arabe voilà les am na xasida arabe xasida français PDF voilà yëpp ay PDF mais léegi ban moo si gën a intéressant bu ñu si gën a soxal maam bi nekk si kaw premier lien bi nekk si kaw mais mooy les xasida en PDF léegi da ngay cliquer fi mu la bindal les xasida en PDF voilà léegi boo cliquer les xasida en PDF fii la lay dugal voilà bépp xasida boo xam ne rek mën naa am nag am na yu si ñëwul mais bu dee wala kan bëriwul mais bépp xasida boo xam bëgg nga ko rek ma ngi si fii nii les xasida en PDF bii nag site bi benn waa groupe Daaray Xasida ñoo ko créé pour man see jàppale ndaw ñi nga xam ne dañuy bëgg a durus te léegi duñu am téere wala amuñu jotu yor téere mais léegi mën nañ ko yor seen téléphone di durus voilà léegi bu ngeen xoolee première bi moom par da les defal sax maanaam alxuraan maanaam kaamil bi li tàmbalee 1 ba 30 lépp defal na la ko mais pour boo ko bëggee télécharger wala mais yow tey bi ñu si ban moo ñu ñor booy nag ngay def ba télécharger ay xasida voilà bu ngeen xoolee yëpp ay xasida la yoo xam ne maam sëñ bi da ko bind yëpp ay xasida la bu la si neex mën nga ko télécharger bu nga xoolee lii lépp ay xasida la moo xam xasida boo bëgg rek boo ko xoolee si biir da nga ko gis voilà yéen a ngi gis ay jawt billahi voilà des bu voilà xasida yëpp ay xasida la yaay xool bi nga xam ne maam bëgg nga ko télécharger nga wër ko pour mën koo télécharger mais boo duggee rek maam lien bi maam lii bi day doon bu sew mais bu dee da nga yor téléphone digital mais da nga koy zoom léegi boo ko zoomé rek da nga gis xasida yi mu leer nga xool bi nga xam ne moom ngay wër nga télécharger ko boo koy télécharger nag après voilà léegi ñu xool lii lépp xasida la boo xoolee première page bi gisoo ko xasida bi ngay wër boo demee si deuxième page bi amaana da nga ko fa gis voilà léegi xasida yi ñu ngi nii voilà alaaman voilà léegi xasida yi ñu ngi nii Mbàkke PDF Asiru Ayaasa Baxbaxa Busra léegi yaay xool xasida bi nga xam ne da nga koo bëgg a télécharger nga teral léegi ñun tey ba lañ bëgg a télécharger muy jawartu léegi jawartu bi furxaani moom lañ bëgg a télécharger léegi buñ ko bëgg a télécharger mooy jawartu ña nga gis mais dañ koy cliquer benn yoon rek ngay bës moom amul bës mu la indil dara boo bësee benn yoon dina laaj ban fichier nga ko bëgg a def voilà léegi gis nañ jawartu moom lañ bëgg a télécharger léegi buñ ko bësee dina laaj ban fichier lañ ko bëgg a dugal léegi ñu bës télécharger léegi nee naa la bépp boo xam ne yaa ngi télécharger googu rek boo ko bëgg a gis da ngay bës 3 points yi nekk à droite léegi nga dem téléchargement waaw bu ñu duggee télécharge automatiquement ña ngi gis ne xasida bi nga xam ne ña ngi ko bëgg a télécharge ma ngi
commencé daw si suñu téléphone léegi nan lañuy def mooy dañuy patienter maanaam dañuy xaar tuuti xaar mu recharge léegi xasida bi nga xam ne moom lañu bëgg a télécharge muy jawartu léegi mi ngi recharge léegi pour ñëw si suñu téléphone léegi ñu xaar mu recharge bu dee connexion bi gaaw na temps bi nga xam ne da koy diree mën naa bañ a yàgg comme ni leen ko wax xasida bépp xasida boo xam ne da nga ko bëgg a télécharge boo xoolee rek après boo zoomé écran bi léegi xasida bi nga xam ne moom ngay wër boo ko gisee benn yoon rek nga bës amul bësaat ndax boo ko bësee ñaar 2 fois maam xasida bi day télécharge wu ñaari yoon si sa téléphone maam léegi benn yoon rek ngay cliquer mais il faut que da nga koy zoom ba mu léegi ba nga xam ne leer boo ko bësee rek mu dem ndax boo ko zoomut mën nga di bës bee mu dem bëgg télécharge jawartu daal di télécharge mooy bu moo tax da ngay zoom ba nga xam ne jawartu bi ñëwoon nga bës ko benn yoon rek nga koy bës boo ko bësee 2 fois maam boo ko bësee ñaari yoon te xasida bi day ñëw ñaari yoon si sa téléphone léegi xasida mi ngi waaj a télécharge voilà ñu xaar voilà léegi xasida bi télécharge ba pare léegi mu ngi nii léegi yéen a nga gis jawartu un PDF voilà léegi nan lañuy def mooy dañuy koy cliquer xool ba xam xasida bi nga xam ne moom la ñu wër moom la wala du moom léegi bés ouvrir léegi ñu xaar mu tëjeeku léegi ña ngi koy gisandoo nii léegi xasida bi nga xam ne moom la ñëw muy jawartu mu ngi nii macha allah ay xasida ay bindi rafet la li yaakaar naa képp koo xam ne rek doon nga jàmbat naan di tool foo xam ne maam yoroo ay xasida wala ngay bëgg durus benn xasida te yoroo ko léegi boo duggee bii télécharge les xasida en PDF léegi bépp xasida boo xam ne da nga ko bëgg a télécharge yaakaar naa maa nga fa nga dem télécharge ko te léegi mën ngaa toog fi nga toog di ko jàng comme ni nga ko bëggee jàng voilà léegi bu dee da ngaa bëgg télécharge yeneen xasida boo duggee yëpp ay xasida la moo xam ban nga bëgg télécharge léegi boo zoomé écran bi rek nga wër bi nga xam ne moom nga bëgg a télécharge bind nañ si tur bi bépp boo xam ne yaa ngi koy bëgg maam da nga ko bëgg a télécharge rek bind nañ si tur bi léegi nga bës nga zoom ko bi nga xam ne bi nga bëgg a télécharge ñëw na léegi nga bës xasida bi léegi dina télécharge si sa téléphone maam ma waxaat leen ko benn yoon rek nga koy cliquer parce que boo ko cliquer ñaari yoon maam boo ko bësee ñaari yoon maam xasida bi day ñëw 2 fois si sa téléphone maam xasida bi day doon ñaar si sa téléphone voilà sama gars yi ñoo leen wax ne bépp astuce boo xam ne soxla ngeen ko rek ba leen ko laajee incha allah rabbi dinañ leen ko dugalal jaa ngi def sama gars yi